Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. woo bi mitti nag moom itam day aju tuuti leeral ndax yi koy def dafa day limu ndax soo gisee yooyu yëpp ñuy ko def ndax mooy tax faj gi gën a gaaw ci tegtal yi ngay jox waaw su nekkee woo mi day métti ci nangam ma koy métti loolu mën nga lay digal gën a garab rek mu dem jëfandikoo ko ci loolee mu dañ su dul loolu nag moo tax dañ ci xaw a leeral tuuti joxe ci ay tegtal yoo xam ne bu mu ci mën a doon mën na koo saafara su dajee الساعة الحين 4 الله يرحم والديك. am na yoo xam ne coono yi koy def coono bu bari sonn lool moo xam ci taxawaay yu yàgg yi waaw wala sax xeetu accident yi mën na koo def wala ci daloon ak yu mel noonu wala xeetu njuumte yi am noo doxee wala noo jógee wala noo doon def rek foofu bur yëngatu mu commencé di métti wala koo xam ne sax dafa jël poids maanaam yaramam dafa diis ci gën a bëri su seen yaram diisee rek da ngay gis daanaka seen tànk yi commencé di métti loolu it su boobaa nag moom fexe ba loolu wàññeeku rek waaw li ci gën a bëri ci loolu moo koy def da nga gis koo xam ne comme lu mel ni ki dafa yor lu mel ni nerf sciatique yooyu nga xam ne benn muy jàpp ci lupp beeg yooyu wala ñëw ba ci suuf tànk yi doxin bu muy doxin nga xam ne dootul jàkk noonu mën na dem ba yóbbee ko sax kii bi métti noonu wóom yi di métti yenn ñi gut lay doon loolu ñuy wax gut nga xam ne day dal baaraam yi noonu di daaru acide yu nekk ci yaram wi dajaloo foofu di métti di lakk lool mën na dem nag ba ci wóom yi noonu mu de ko def waaw ñenn ñi ak problème mu yax lay doon seen yax yi ñenn ñi liquide boobu nga xam ne moo nekk ci diggante boobu ak suux yooyu ne ci seen diggante ñaari yax yi ñooy jeex soo ko defee mu métti subaa nag mën na nekk nga gis muy dox da nga dégg léeg-léeg góom yi foq yëngatu yooyu wala sax mu néewi waaw di métti ànd ak néewi su boobaa wàllu deret ji ci problème mu deret ji lay doon muy dajaloo foofu wala tàng jër wala nga xam ne sax du mën a lem day dem ba mujj gi dootu mën a lem tànk yi wala du mën a taxaw wala sax bu jógee nga gis muy bëgg a daanu yooyu yëpp ay mandarga la yooyu mën na nekkit napp mën na koo def rhumatisme mën na koo def waaw sedd yooyu yëpp mën naa sabab loolu su fekkee nag lu mel ne rhumatisme la moom nga xam ne mën naa jàpp loolu yooyu mën naa des nga gis sofe yi noonu di métti mën naa indi sax yeneen nit mandarga yu bokkul ak yooyu waaye mën naa dem ba wóom yi sofe wóom yooyu nga gis jàpp ko muy métti su boobaa loolu it am nay tegtal yoo xam ne mën na ko jëfandikoo te mu am yu bari su boobaa rhumatisme moom suusee moom day am yu bari yu muy bàyyi ci wàllu lekk yoo xam ne da koy moytu ak yu muy jëfandikoo nabit mën na koo def waaw su dee nabit mu ngi loolu mën na ko jëlee ci ay way juram sax xam ne yi ñu waxoon benn amu ci waaye way juram moom famille bi mbokk da leen di laal waaw ba tey moom am yaram boobu sax mën na ko way jox moo tax muy nab boobu waaw wala muy def yëngatu yu tar mooy li ma coono yu bari yooyu muy sonn mën na koy def su dee loolu nag nab yooyu moom mën na nekk ni muy dikkee sax da nga gis koo xam ne sax dana yëngu def dem dikk waaye du yëg dara waaye su defee li may def ba noppi ci laa yëg ni moom sa yaramam moom bu moom yaa ngi bëgg a toj ndax métti sofe yi da koy jàpp mu métti lool wala sax nga gis mu niiwi noonu wala mu tàng lool loolu it ba tey bu dee napp mën na ko soo baa nag dañ koy digal muy naan ndox lu baree bari waaw naan ndox lu bari ndax manqué ndox naan ndox moom mën na koo dimbale ba métti yooyu wàññeeku bu dul moom soxla bari
bu dee tàndarma it mën na koy jëfandikoo su dee xam na ne napp la tàndarma mu di ko jëfandikoo lu bari limon it ba tey mën na koy jëfandikoo xeetu vitamine C orange ak ba ci persi bi yooyu yëpp soo koy jëfandikoo yàlla mën na cee def tawfeex ba métti yooyu moom dara wàññeeku lool dootu ko sonn su boobaa nag faj mi li nga xam ne moo koy faj moom lu nen xotti nen yi boo ko amee mën na ko am dajale ci ab lim lu mat juróomi xotti nen jël kaasu limam jaxase ko boole ko noonu bàyyi ko diir nga xam ne léegi xotti yooyu say na su ko defee léegi mu sotti ci litre ndox segg ko di ko naan nag genn wàllu kaas saa yu lekk naan ci genn wàllu kaas loolu moom waxuma bu dee napp sax waaye feebar yu bare mën na koo saafara ndax day tax yax yi gën a dëgër mu gën a am kàttan te it dana ko aar ci yeneen yoo xam ne da koy def bu dee rhumatisme it wax naa ko mën naa def loolu moom itam mën na feeñ ci sofe yooyu di métti ak yeneen sax ànd ak muy tàng lool wala sax muy bori nga xam ne ko bori yomb la wala sax xol bi léeg-léeg mu yëg wala xëtër beeg yooyu di métti su boobaa moom itam yooyu da ko ci dimbale mooy ne lekk yu baax su ko lu mel ne laaj boobu toujours na koy fajar di ko jëfandikoo vitamine C yi comme lu mel ni limon wala orange waaw yooyu yëpp su koy jëfandikoo surtout muy jël laaj boobu boole ko ndoxu limon tàngal ko mu tàng mu bàyyi ko mu sedd mu di ko jëfandikoo di ko naan loolu moom mën naa saafara lu bare ba ci jinjar bi mu di ko naan waaw waaye même nebedaay su dee nebedaay yi su koy am xooj di ko naan ab takk rek moo xooj ko di ko naan ci wàllu rhumatisme boobu baax na ci lool lu ci bari moom da koy faj bu dee rhumatisme boobu waaw ba tey arthrose loolu ñu arthrose mooy ba tey saaru napp yooyu xeeti napp yi la rek noonu waaye moom ak cartilage da ngay dégg muy yëngu noonu mooy dox bu nga xam ne day yëngu diggante ñaari soxla yooyu noonu mooy yëngatu yax yi foq noonu su boobaa bu dee loolu moom da koy yëg noonu moom itam li koy def bëri na manque yenn vitamines yu bari mën na koo def mel ni phosphore wala calcium wala zinc wala yooyu yu ci gën a bëri mën naa def loolu waaye moom itam li ko ciy dimbali na fexe ba lekk yi am calcium noonu lu mel ni supame ak yooyu wala pomme ak orange waaw vitamine C ak pamplemousse yooyu yëpp bu baax bu ko mënee di ko jëfandikoo baax na ci lool su boobaa nag bu dee loolu moom day xasum ren nebedaay day am ak xasum gi gis moom itam bu boobaa ren nebedaay lay jëboole ko xasum gi gis di ko jëfandikoo loolu mooy baax na ci lool da koy saafara moom ba jafe-jafe yooyu nga xam ne léegi da ko amoon suñu borom mën na ko caa defal tawfiq bu dee métti rek nag lay def nga xam ne xëy na yi yëpp doo ko waaye ay coono bu métti yooyu la moom itam mën naa wut xasum looro ak reenu nebedaay xasum looro boole ko reenu nebedaay ñeent ci takk bi rek xaaj bale boole ko baxal ko ci 2 litre ndox di ko jëfandikoo loolu suñu borom mën na ko caa defal tawfiq lool ba lu bare bari suñu borom mën na ko caa saafara waaw bu dee woom yi day métti noonu ba tey nga xam ne napp la wala moom la ko teg comme niñ ko waxee woon noonu ba tey lii mën na koy saafara mën naa am fuuf loolu ñu wax reeni fuuf mën na ko jël léegi boole ko ak reenu caxat mooy bu ne tàkk bi mu xaaj ko boole leen di ko baxal ko ci moom 2 litre ndox saa yu lekkee naan ci kaas su saxoo loolu yàlla mën na ko defal tawfeex ba yii yëpp borom def ci tawfeex wasalaamaaleykum Baol Médias xibaar yu wér te wóor te leer